sant ñëpp di leen sant ñi fi jël kàddu ñëpp ñu ngi leen di sant ñu wóotuñu ci jotaay bi te taxawe fi dañ ko waroon a taxawe lépp te def ko ci anam yi gën a mat kon ñu ngi sant teewu borom xam-xam yëpp ñu ngi leen di sant di ñaani yaakaar naa jotaay bi li taxoon ñu def ko feeñ na ci muy jariñu rek te ñoo ko sàkkoon nii nga xam ne li gën a jege nit ay ndigal di ko gën a jege muy julli juróom yeeg asaka koor ak ajak yooyu nga xam ne moom moo gën a jàmp yooyu di ko nafar da ci am solo ndax léeg-léeg mën ngaa wuti lu ko gën a sori tam ëpp ko solo ndax moo gën a doon farata te li koy feeñal li koy firndeel sax mooy laaj yu am solo yi fi feeñ rek nga xam ne nit ñi li ñuy dund moom la ñuy laaj dañ ko aajowoo bokkut ak laaj boo xam ne da nga koy laaj nii rek xëy na waaye laaj bi looy jëfe la loo bëgg a jëfe la kon looloo tax jotaay bi am solo kon ñu ngi sant bu baax sëñ Baara bi nga xam ne moo doon def waxtaan wi ak ñi ci yokk seen kàddu def ci dolli ci leneen loo xam ne lu ci mënutoon a ñàkk la ak ñi doon tontu laaj yi ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di sant it ñi nga xam ne ñoo yore liggéey bi ñoom seen góor seen layti ñoom ak ñi seqal liggéey bi yëpp di kuñ war a jokkal ñu jokkoo ak yow kuñ ko war a yëgal ñu yëgal la ko ba tax jotaay bi mel nii mu mel yaakaar naa ne ku teew rek jariñu la te loolu taxoon kii jotaay bi fonk ko ci jël rek solo sax maanaam am na solo lool naa julli la njëkke woon waaw tey ñu def asaka nag dañ naan mbuus bu deful dara du mën a taxaw julli am na solo lool nag julli solo gi mu am mooy moom dafa fonk yëpp dugg nañ ci biir julli koor a ngi ci asaka ngi ci aja ngi ci ba noppi nag mu am leneen luñ amul koor a ngi ci ndax diggante bi ngay julli doo lekk doo naan kii ngi ci asaka ngi ci tax da ngay dagg ci say waxtu lenn ci say waxtu nga koy joxe loolu asaka la aj Makka mooy armal gi ngay def armal mooy kon am boo armalee rek am ne yow sañu ta def ba ngay àggal kon loolu tax julli nag ëpp solo ci ponk yi gannaaw gëm yàlla waaye nag asakaat am na solo lool ndax mbuusi bu saako bu munta bu deful dara du mën a taxaw waaw saako bu munta bu deful dara du mën a taxaw kon asakaat lu am solo la asaka bu ko réew mi fonkoon defe ko na mu ko war a defe kon dana mujj yi ñuy gis ci maanaam di xaar nit ki di jël alalam ak waaye ba guddi ngay def ay miir ak di tiriyan ak toppaleeg maanaam yooyu yëpp sax dana wàññi waaw kon yooyu
kon lu am solo la te iñaanante dafi daal di jóge waaw ndax nit ki bu fekkente ne mi ngi faji aajaam rek ah xanaa lu gëmam sooxe nag xanaa dana mën a waaw dana waaw kon loolu waaw kon azakaat lu am solo la benn fi nga koy xoolee rek maanaam li muy génnee li alquran wax wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihuun maanaam bëggee xol bëggee jël alal def ko ci sa xol ba nga xam ne boo ko ñàkkee daanaka mu jaral la lu ne ba ku sànkoon sa alal sax nga mën koo faat léegi wala yu demee noonu loolu àgg foofu nag moom musiba la moom waaw nit loo kii xamal ne